asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa daara Hizbu Tarxiya biir réew mi bitim réew membre yëpp nag jëwriñ yeeg membre yi góor ñi soxna yi bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen indil xabaar bu neex boo xam ne tawféex la bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha incha allah léegi appel bi dinañ ko teg sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif def ko mànd ko moom waaye man dama leen a war a beral li ñu tuddee primeur leen wax yéen daara yi ngeen xam ne am nañ ndigalal sëriñ bi ci taxawul ko bis boo xam ne bisu tudd yàlla la zikrullahi ak xasida da koy def ajjuma ji di ñëw mu war a doon la 17 mai ci Touba ci jumaa ju mag gi waaye tamit day amaat jeneen ajjuma ji ci toppaat muy le 24 mai weer yi ñu nekk nag junjoon naa leen ko benn ajjuma moo ci demagum dafa mel ni bi weer wi teroo rek sëñ bi bi mu jógee soowu ñëw Touba ci la song liggéey bii ubbi ñaari ajjuma yoo xamante ne incha allah nee na la ca topp lu ca war a toppaat dinañu ko wax ñu xam ko waaye lam ma waxoon ci njëlbeen rek loolu moom lañ jàpp mooy weer wii di zul qeeda ak weer wi ci topp di zul hijja di tabaski ak weer wi ci toppaat di tamxarit ñetti weer la yoo xam ne sëriñ bi bëggul ñu tal dara dafa bëgg ñu song liggéeyal sëñ Tuubaa te song liggéeyal sëñ Tuubaa li ci jiitu ma delluwaat ci sunu borom ndax sëñ Tuubaa moom fu ko way seet fu lu ci sut borom doo ko fa gis mooy xam ne ay jaami yàlla lañu yoo xam ne dellu ci moom daf ñu war saa su ne fazkuruni azkurkum yàlla suñu borom boo delloo ci moom boo ko tuddee rek moom mu tudd la waaw yàlla suñu borom kon bu la tuddee na la woon ne yéwénal sa lépp bu la fàttalikoo yéwénal lépp du fàtte sax waaye li waxin la woo xamante ne mooy wane ne boo nee ci moom mu ne ci yow kon ñun waa Hizbut Tarqiyyah nag cër biñ ci am mooy sëriñ bi nee na ñun la koy taxawuloo kilifa yi ñu war a booleel yëpp dem nañ fa waxtaan ak ñoom sëñ Cheikh Bass moom sëñ Abdou Khadir ànd naa ak sëñ Moustahine ak sëñ Cheikh Abdou Latif ñu dem seeti ko jot li ko ndigalal sëriñ bi nga xam ne njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp tamit la ca war ci xamal leen ko moom dina ko def ànd kook sëñ Cheikh Abdou Latif waaye ñun itam lan daan féetewoo suñ diggante ak dongo yi ñun loolu moo taxawaat suñu kanam incha allah dinañ def bâche ci buntu kër sëñ Fallou boo xam ne njàngum xasida mee ko tax a jóg bu ñu xëyee Baay Faal yi ñooy jëkkee zikrullahi juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu bu leen fàtte ne bisu ajjuma la ajjuma nag bis bi dafa xat waaye sëñ bi dafa bëgg ñu sëf ko ba mu fees ajjuma yi nekk ci weer wi yëpp ak weer yi nekk suñu kanam yëpp daanaka boo seetloo dafa bëgg ñu feesal ko kon buñ ko wootee nag mu war a doon loo xamante ne dañuy indi dispositif de sonorisation dañuy indi ay structures yu mag installé ko ci li wër jumaa ji dafa war a doon loo xam ne du gàllankoor itam julli ajuma ji moo tax ñu defee ko noo xam ne mbaar mi ñuy jàngee sax dañ ko yóbbu buntu kër sëñ Fallou nga xam ne mooy fi ñu màggalee su ko defee waa Muxaddamatul Xidma nañ daan taxawoo biir jumaa ji la cay dolli ko ba njàngum alquran ak njàngum xasida durus ci biir jumaa ji loolu dana mën a am su ko defee sono bi moom nun ak waa Muxaddamatul Xidma yàgg nañ déggéeyandoo lépp rek bu waxtu yi ñu ko war a synchroniser dinañ ko synchroniser niñ ci war a def ci animation ba penc mi li ci sëriñ bi bëgg mu mën ko ci am togg yi itam ginnaaw bu ñu jullee ajuma ba noppi dinañ séddale ay ñam waaye séddale ñam yi sëriñ bi moom nee na ñëpp am ndigal kenn ku ci mën a togg la ngay togg bu ko xeeb donte ab super la nga xool ka la jege nga jox ko ci ñiy dundal bis bi ci alquran wala di ko dundal ci zikrullahi wala di ko dundal ci xasida yi nga jox ko ki mën mbana na ko def ki mën lu ko ëppit na ko def waaw ki mën a boole ak moromam it ñu togg xool fa leen gën a jege ñu def ko fii loolu lépp defe naa lu ci am solo la waaw ñun naka jekk ñun ba togg gi bu daawul yaatu it ñun dañ daan togg kon bu yaatoo it ñun naka jekk lañ daan def dañ koy dolli waaye duñ ko wàññi moo tax sëñ Moustapha Sène dina am budget boo xam ne dina ko xamal daara yi xamal leen ne leen ndigal lu bette budget bu bette waaw ndigal loo xam ne bokkul woon ak li ñu planifié ci waaru murit dafa ñëw kon
bu kenn ne nañ ma ko dugal sama waaru murit képp koo xam ne da nga mel ni yaakaar nga ne xaw naa diis ci yow rek wàcc na la ñun dañoo bëgg soldat si ñu xam ne jëfal Sëriñ Tuubaa day tax am wërsëg day dolli wërsëg day barkeel alal kon nañ ko ñeme bu baax pertement amu ci yokkute rek la kaay yokku nag doo ko wax nit ba noppi wëlbatiku mu mel ni da nga koy sonal kon yëf yaa ngi noonu ñu ngi soññaat daara yëpp ñu xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi yàlla nañ ko yàlla fayal kenn amul payam bëgg nañu jariñu xam na ne day yàqkat bi nga xamante ne ba àdduna sosoo ba tey la mu waatoon ma nga ca dinaa fexe ba lépp ci ñoom duñ jariñu duñ la sant te duñ jublu yàlla suñu borom moom sëriñ bi moom daal di dogu ci ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun gi suñu borom wax nun ndongo yëpp dinañ dugal ci biir foofu kon adxaltu nafsi wa jamii ahli fii jaybi afdali wara dul fadli kon rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak kuréelam bu màgg boobee ku Sëriñ Tuubaa jël dugal ko ci biir rek moom mi ngi ci kaaraange suñu borom kon loolu lañ suñu Muntaxaa bëggal moo tax mu xam ne waruñoo tal dara muy woote liggéey yu mel nii ndax tekkaaral gi bu amee adduna moom day woote ay wooteem di fëkk murit yi te loolu bu war kenn waru ko nangu waruñoo tal dara kon ay ca murit maa ngi soññaat sama bopp di ñaan tamit waa daaray Touba ñu xam ne ñoom am nañ ci seen rôle bopp rawatina soxna yi nga xam ne ñoo war a togg ñu xam ne alxames ji mooy liggéeyu waañ wi ndax togg yi daanaka guddi gi lañ koy gën a def bu ñu xëyee fajar 7 heures dina fekk mbana bu ci ne la ca war a dem daanaka tàmbali naa tàkk waaw di dox ba nga xam ne 10 heures bu amee ñu mën a tibb yekk su ko defee ay 11 heures midi moom lu mu yàgg dina fekk moom kilifa yi nekk ci jumaa ji ñu ma leen yóbbul suñuy añ loolu soxna yi daara Touba kon dinaa leen ko wax ñu xam ne loolu seen buntu xéwal la seen tawfeex la waaye leneen li ci des it mooy waa conservatoire ñu xam ne ñoom bu ñuy wax njàng mi moom ak ku ñëwit daf ñu ci jàppale rek mais njàng mi Hizbut Tarqiyyah moo ne ci bopp bi moo tax kon kuréel yëpp yi nekk ci biir réew bi nañ xam ne moom dinañ leen programme kon waa conservatoire seen réunion nañ ko tàmbali sëñ Abdoulaye Diop dafa dem barab waaye teewul mën naa nekk ca France di jiite réunion bi ndax réunion bi mën ngeen ko def ci Zoom mbooleem ñoom sëñ Jiri Ndiaye mooy ñoom sëñ Joxaane ñoom Cheikh Samb ñoom gars yi nekk Dakar Ousmane Mbege rek ñëpp mën nañ def réunion boo xamante ne lu waay war a def rek dinañ la ko xamal ñoom sëñ Malick Diouf ca Italie ñu nga xam ne ay jëwriñ nit ñi yoo xam ne conservatoire bi jàllal na leen lu ne te ñu lu ne ñu ngi ko ciy daj kon loolu nañu takk sëñ Abdoulaye Diop bind liste bi ak ñoom ñi yor administration bi ñoom sëñ Pape Assane Diouf Dakar ñëpp ngeen génne liste bi te waajal ko ak suñu Alioune Guèye côté Touba waaw su ngeen ko waajalee réunion bi moom ñu wax ne nii lay demee njàng mi moom ñun ñaari barab la ñuy jàngee benn bi mooy sëriñ bi ci biir kër sëriñ Touba gi dañ fay jàng kon ci sëriñ bi moom day am kuréel bu koy wéttali nekk ak moom ci kër sëriñ Touba gi loolu kon mooy benn njàng bi waaw bu ñu xëyee rek nekk ci ba jumaa ji jege ñu pause ba julli jumaa ba noppi ñu wéyalaat ba su ko defee añ dong moo fi dox ci diggante bi te du tey ñu mën a jàng xasida moom lu koy dogantal moom du ko jar ndax kii bi añ kii di jàng waaw bu dee ndax Mass Ndiaye damay bañ Mass Ndiaye am lu mu may wax moom te añ moom foofu ñu wax ci ndax ku mel ni moom bari nañ fi waaw kon moo taxit ñu xam ne loolu ci la bu dee nag buntu kër sëñ Fallou tamit foofu it njàng mu mag a mag lay doon ndax boobu sax dañ koy ànd ak njabootu sëñ Amsa gi mu doon benn liggéey nañ ko daan àndee rek ndax daan nañ ko ànd muy rafet nañ koy wéy di ko ànd yàlla na yàgg ci daraje Cheikhuna Ahmadou Khadim kon loolu daal laa ne woon naa ko leeral gars yi ñu xam ne tamit kër sëñ Touba yi nekk ci njabootu sëñ Touba gi ne ci di wër jumaa ji yëpp kër sëñ Blaat kër sëñ Abdoulaye kër sëñ Abdou Khadir kër sëñ Baara kër sëñ Mourtala kër sëñ Saliou kër sëñ Ibrahima Mbacke kër sëñ Mbacke Madina yooyu yëpp am na ay kuréel ak i daayira ci biir dëkk bi yoo xam ne ñooñu bu mën nañ faa jàng am fa sono te du yàq dara ndax li ci am solo mooy dundal gi jarta xatal te ne liggéey bi sëñ bi dafa teg Hizbut Tarqiyyah ci bopp bi waaye nuñ ko gën a mën a yaatal bokk ak bokki taalibe yi moo gënal sëñ Tuubaa
loolu daal moom dañuy fàttali li ci des nag wootewuñu ko woote boo xam ne dañ naan ñi jóge Dakar nañ ñëw ñu jóge feneen nañ ñëw déedéet sëñ bi aljumuatu Touba bi la ko tuddee ajuma yi waa Touba donc ajuma ji la bëgg a jox beneen xar kanam waaw boo xamante ne ku boo xoolee sax tur ba mu ko joxoon muy sawratul bayda ah muy lu yéeme muy révolution boo xamante ne maanaam lépp day soppiku lépp day yéwén lépp day ubbiku waaw tawfeex yëpp day taxaw sax jàmm ak xéwal ak naataange lépp day ab ba noppi ñu ne lan moo ko waral ñu ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bee ko waral ñu ne fu mu jaar ñu ne xat dammul deret tuurul loolu mooy révolution bu immaculé révolution bu spirituelle la révolution bu culturelle la révolution bu blanche la weex tal la donc kon Sëñ Tuubaa rek moo am loolu kon moom la Sëñ Muntaxaa tuddee ajjuma yii muy ajjuma yi waa Tuubaa kon ay ca murit ay ca murit na xol yëpp dundaat na ñëpp laxasaay waat nee na nag nañ ci fas ñaar na nawet bi neex lool na ndox mi bare te barkeel te lépp dal waaye tamit na ànd xéwal gu yaatu te it ñaareel bi nag ñaareelu pas-pas bi mooy nee na màggal gu mag gi waaw benn bi mooy nawet bi benn bi mooy màggal gu mag gi màggal gu mag gi nañ ci àgg ak jàmm te am ci ndam ci li ci Sëñ Tuubaa bëgg te ñu war ko koo defal ñu defal ko lu kawe suñ jot kon loolu defe naa lii moom bunt baa ngoog ubbiku na membre yëpp ñun fekkoon na ñu nekk ci wàccaayu màggal ndax ñun ay précurseur lañu ñun normalement ci kanamu peloton bi lañ nekk moom la sëñ bi naw ci ñun nañ ko jàpp te nefa te buñ fa jóg di santaat waa conservatoire ci nit ñi taxawoo patrimoine bi di xam ne suñu bët yu sew yi li mu koy gis-gis bët yi ko Sëñ Tuubaa di xoolee moo gën a matale te day ànd ak moom ak pay goo xamante ne ajrul lazi maa indakum laa yanfadu loolu moo ci am solo waaw jërëjëf waaw